alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin sayidina wa maulana muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi wa taabiina lahum bi ihsanin ila yawmi ddin bokki jullit yi fi teew yëpp bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci bés bi noo ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di am mbégte lool ci bokk gi teew ci jataay bu mel nii waaye muy jataay boo xam ne it jataayu cant la kon li nuy jiital mooy sant sunu boroom ci teewe gi ndax dafa bokk ci jataay yi nga xam ni sunu boroom dafa bind ay malaayika yuy wër ci kaw suuf ngir di wër jataay yu mel nii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni yàlla dafa bind ay malaayika yoo xam ni dara du seen liggéey lu dul wër jataay yu mbooloo dajaloo di fa tudd yàlla bu ñu gisee jataay yooyu dañuy wootante ci seen biir ni dikk leen ci li leen taxoon a jóg buñ ñëwee dañu leen di peeg ak seeni laaf toog fa ba jataay ba yëkkatiku ñu door a jóg bu ñu demee ci seen boroom sunu boroom dana leen laaj ni leen te moom leen di laaj sax moo leen gën a xam la mu leen di laaj waaye dana leen laaj ni leen ana nu ngeen fekk sama jaam ñooñee ñu tontu ne ko ñun de dañu leen a fekk ñu di la réyal di la sabbaal di la sellal di la sant ak di la ñaan nee na sunu borom da leen di laaj ana la ñuy ñaan lu mu doon ñu ne ko àjjana la dañ fekk ñu di la ko ñaan nee na mun leen ndax àjjana jooju ñu may ñaan gis nañu ko ñu ne ko déedéet gisuñ ko de mu ni leen ana bu ñu ko gisoon nu ñuy def ñu ne ko bu ñu ko gisoon de lu ñu defoon danañu ko yokk mu ne ana lu ñuy muslu ñu ne ko safara de la ñuy muslu mu ne ndax safara soo suñu muslu dañ koo gis ñu ne ko déedéet gisuñ ko de mu ne leen bu ñu ko gisoon nu ñuy def ñu ne ko bu ñu ko gisoon de lu ñu ko ragal mbaa ñu daw ko rek danañ def lu ko ëpp sunu borom ne seeral naa leen ni loolee ñu may ñaan muy aljanna may naa leen ko loolee ñuy sàkkoo muslu ci man muy safara di musal naa leen ci nee na boobaa danañ ko ne diw de dafa jaar képp ittee ko fa andi waaye moom bokkul ci jataay bi sunu borom la ma leen tontu mooy ulaa'ika al qawmu laa yashqaa jalisuhum ñooñu ñooy mbooloo mi nga xam ni ku jataayoo ak ñoom sax doo texee di loolu kon ñun ak cant la ci noonu ñu fekk jataay bi loolu mooy leen jëkk a sant suñu borom muy jataay bu am solo it ngir xol day xumaag ni weñ di xumaage xol bu xumaag nag ci ñaari mbir lañ koy gise muy di def ay bàkkaar nit koy defi bàkkaar lu ci ëpp bu ko yëgee ak bu ko yëgul xolam dafa am taas-taase xumaag di defi bàkkaar wala mu sàggan ni gis na ni lu baax nam ci saware woon sawareetu ko ci loolu bu ko nit yégee ci xolam na yëg ni xol bi tàmbali naa xumaag bàkkaar nag xol bu mu xumaagal jéggalu yàlla moo koy xacc xol boo xam ne càggante moo ko xumaagal delluwaat ci yàlla ci jataay yu mel nii moo koy xacc kon jataay yu mel nii lu am solo la ñu di ko dajaloo di ko def jataay bi jataayu sikar la te jataayu sikar mooy jataayu malaayika yi ab safaanam mooy jataayu ay neen ak i caaxaan di jataayu seytaane yi jataayu seytaane yi moom la sëriñ bi mooy tandikuloo ndaw ñi ci tasawudu sixaar di leen wax ni leen wajj tani bu majaalisa saqaawa mooy bépp jataay boo xam ni ay neen nga fay jële ak i caaxaan
ak i werante ak i xuloo ak i bañante jataay yooyu jataay seytaan la waaye dafa mel ne jataay bi génn na ci jataay bi loolu mat naa sant yàlla bu baax. jataay bu mel nii dana tax nit aw làmmiñam mucc ci diir bi mu fi nekk. mën ngaa mucc ci jëw mën ngaa mucc ci fen mën ngaa mucc ci rambaaj mën ngaa mucc ci wax lu ñaaw kon jataay bi nu mu toll rek bénéfice bu rëy la bénéfice bu rëy la ci nit ki ngir yooyu mu mucc te nit suñu borom daf ko bind mënta ñàkk wax fokk muy wax boo waxul lu jëm ci yàlla it fokk nga wax lu jëm ci leneen kon ku suñu borom baaxee nga toog ci jataay boo xam ne la nga fay wax lépp lu neex yàlla lay doon malaayka yi toog di ko déglu loolu ak cant rek ci war. te am na benn sëriñ bu ñuy wax Maaruf Alkarxi da daan wax ni sunu borom bu namee ci ab jaamam aw yiw daf koy ubbil buntub jëf tëjal ko buntu werante waaye saa bu namee ci jaam bi ab safaan buntub werante la koy ubbil tëjal ko buntub jëf. fu ngeen fekk mbooloo ñu dajaloo di coow di wax di werante ba jant so ñooñu sunu borom tëj na ci ñoom buntub yiw ña am taw feexi nag toog di jàng alxuraan jàng xasida ba amuñ sax wax farata amuñ jotu sax wax farata ñooñu nañu sant yàlla xam ne suñu borom ubbil na leen bunt bi yiw kon loolu lu mat a sant suñu borom la te tasawuf lépp nag jëf kepp la du ay wax. kuy wax Daxaak ibnu Musaahim da daan wax ne ñi leen jiitu woon de ñoom dañu daan jàng sàmmoonte di jàng ak mbaax jàng jëf ju baax waaye jamono gi ñëw ci kanam joo xam nit ñi lañuy jàng mooy wax ju bari ak i werante dañuy jàng. te imam Malik da daan wax ni werante ak dàggonte baaxul ci dara ba ci xam-xam sax da daan wax ni ba ci werante ci xam-xam sax dafay indi wow xol di indi ak bañante ci diggante nit ñi kon loolu jataay yu mel nii ginnaaw mooy fànq yu mel ne lu mat a fonk la te jàpp ko bu baax ak fukki loxo